bu ko defee di leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bidon bu xonq boobu ngeen seen boo leen ko bësee rek abonné ngeen bu ko defee nga bës bouton bi nga xam ne moom lañ bind cloche notification boo ko bësee dana tax nga bokk ci ñi nga xam ne vidéo bu dugal ñoo koy njëkk a gis di leen wax ne tamit ngeen sem vidéo yi tey partagé te koy seetaan ba mu jeex ndax loolu bokk na ci li nga xam ni moo ne may doole di leen wax ne tamit yéen ñi nga xam ne yéenay laajte lenn ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ndax ñu ci bëri dañ ñoo koy laaj ci lenn ci tisóor Chixaar ak nax jóg ay jawhar nafis ak yu ni demee waaye di leen wax ne boo leen duggee ci canal YouTube bi fi ñu bind panéliste boo leen fa duggee bi am na fu ñu bind talabul ilmi faridatun xam-xam boo leen fa duggee da ngeen fa fekk lépp tisóor Chixaar bi lépp dañ ko fekk ak nax ji bi ak jawhar nafis bi ba ci maxaalifu niiraan bi nga xam ni moom lañ toll liñ fa jot dugal lépp dañ ko fekk kon di leen wax ni di leen fàttali ngeen seen vidéo yi tey partagé ndax bokk na ci li nga xam ne mooy may doole kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñett yëf yim la waxoon ne la mooy cosaanal topp yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg je mooy yim la limal léegi bu njëkk ba mooy dangay ragal yàlla ñaareel ba mooy dangay yaakaar yàlla ñetteel ba mooy dangay sopp yàlla ragal yàlla ak yaakaar yàlla ak sopp yàlla loolu niroo na lool ak waxi Cheikh Abdul Ahad jim naan jim waxoon ci ginnaaw ne yàlla ku ñuy ragal la yàlla ku ñuy yaakaar la yàlla ku ñuy sopp la waaye du ku ñuy foyee am na nag ay màndarga yuy wone ba xam ragal nga yàlla wala ragaloo ko ak yaakaar nga yàlla wala yaakaaroo ko ak sopp nga yàlla wala soppoo ko bu fekkee ne nga ragal nga yàlla mbaa nga ni dangaa yaakaar yàlla wala nga ni dangaa sopp yàlla yett ngi ñëw yoo xam ne nii moo koy tegtale boo seetee sa bopp yett yi ne ci yow def nga ko boo ko ci gisut gaawal jóg gaaña roof nañ la tànk alaamatul xawfi màndargam ragal min arrahmaani ci aji yërëme ji kooku liy tegtale ni waaw mu firi ba àggal soo ko leeral tarkul maxaarimi mooy bàyyi lu araam bilaa tawaani ci lu dul yeexe alaamatul xawfi màndargam ragal min arrahmaani ci aji yërëme ji tarkul maxaarimi mooy bàyyi lu araam bilaa tawaani ci lu dul yeexe dañ jàll ba yett yi jeex rek ma leeral ko benn alaamatul rajaa yi màndargam yaakaar raxabatuka mooy sa xemmeem fii taati rabbika ci topp sa borom bi nax jël moqtafi ci ngirum ku ñu xeñtu ka alaamatul rajaa yi màndargam yaakaar yàlla raxabatuka mooy sa xemmeem fii taati rabbika ci topp sa borom bi nax jël moqtafi ci ngirum ku ñu xeñtu ka alaamatul xubbi màndargam sopp lidal jalaali ñeel aji màgg ja shawq inaabatin mooy saxal ak tuub ala tawaalin ci méngale alaamatul xubbi màndargam sopp lidal jalaali ñeel borom màgg ga shawq inaabatin mooy saxal ak tuub ala tawaalin ci méngale daf laa wax ne la ñetti yëf yi ma la waxoon am na loo koy seete ba xam def nga ko wala defoo ko su fekkente ni dangaa wax ni dangaa bëgg yàlla liy tegtale ni bëgg nga yàlla mooy dangay bañ a def lu araam bàyyi lu araam lépp lu ñu la ne araam na rek nga daal di koy bàyyi fa saasa te bañ koo waaj bu fekkente ni bii dangaa wone ne dangaa bëgg yàlla ba noppi di def lu araam kooku leneen dugg na ca biir liy tegtale ni bëgg ragal yàlla maanaam ku ragal yàlla dangay bàyyi lu araam te bañ ko waaj su fekkee dangaa wax ne dangaa yaakaar yàlla itam kooku danga koy nangoo topp te soo koy toppit nga toppe ko ca na ko yonent bi daan toppe topploo santaane ko ne toppe ka nga yaakaar digal la ko nga toppe ko noona te bañ koo toppe ci sa xalaati bopp su fekkee ne nga dangaa bëgg yàlla itam li lay xamal ni bëgg nga yàlla mooy dangay saxal di tuub waxtu wu ne ñett yaa ngoog am na yeneen ñett yuy bëgg a ñëw wajaa a dikk na anhum jóge fa gaañu baax ña an isyaanal jalil niki mooy aji màgg de lahu ñeel na ko salaasatun ñett minal usuli ci ay cosaan aydan ba tey wajaa a dikk na
anhum jóge fa gaañu baax ña ana asyaanal jalili niki mooy aji màgg ji lahu ñeel na ko salaasatu ñett minal usuli ci ay cosaan aydan ba tey dafa laa wax ni mooy yàlla itam am na ñetti cosaan am na ñetti yëf yoo xam ne ak mooy tàmbalikaayu mooy yàlla mooy ay cosaanam maanaam mooy jënam yi ko yanu ba ci jëkk mooy ban alkibru mooy rëy wal xersu ak xër maan boole seen wal xasadu ak añaan fa man xalaa képp ku wéet na min haa ci yett yooyu yi ataahu dikke ko ar rashadu jub alkibru mooy rëy wal xersu ak xër maan boole seen wal xasadu ak añaan fa man xalaa képp ku wéet na min haa ci yett yooyu yi ataahu dikke ko ar rashadu jub ñett yëfu ngoog yoo xam ne nii musiba yi mooy yàlla yépp ci lay juddoo lu tax fal kibru rëy xat ahlaka xalag na iblis allahin ka di ko ñu rëbb wal xers xir xat axraja génne na aadama sunu maam aadama almakkin ka di ko ñu darajaal fal kibru rëy xat ahlaka halak na iblis allahin ka di ku ñu rëbb wal xersa xir xat axraja génn na aadama almakkin ka di ku ñu darajaal wa xamala yanu na alxasadu iñaan naj la xoo doomam ji moom aadama ala qatli axihi ci rey mbokkam ma id hawa waxtu wa mu làqee taqabulan ak nangu wa xamala yan na alxasadu kañaan naj la xoo doomam ja ala qatli axihi ci rey mbokkam ma id hawa waxtu wa mu làqee taqabulan ak nangu kon boog ñett ngoogati ñett yëfu ngoog yoo xam ne nii moom la ni mooy ci sànnal mooy yàlla rëy ak xër ak iñaan ndax rëy moo alagoon iblis ba nga xamante ni bii suñu boroom def na muy def ca aadama ca fam ko def bu ñu fi jekkee di indi xase bi day gudd te téere bi ab tàmbalikaay rek la waaye buñ demee ba ca kanam dana weesoog yow foofu ba nga xamante ni bii suñu borom def na lam def ci aadama santaane ci lam ci santaane muy sujjóotlu gam ci doon sujjóotlu iblis lànk gam réye ko jàpp ba mu lànk ne du sujjóot fa mu mujj baaxut ndax dafa alku lànkoon na sujjóot mooy la ko alagoon la ko teewoon na sujjóot it mooy rëy kon nag rëy baaxut xër yi itam moo génne woon aadama àjjana ndax bañ ko joxee am luñ ko aaye ca biir xër a tax ba yëmut fañ ko yam loo weesu ko laal lañ ko aaye ba mooy sababu ak génnam biir àjjana yooyu ay xesa la yoo xam ne buñ jógee ci di ko jéemee indi day gudd te daanu ko waxi feneen iñaan it moo taxoon ñaari doomi aadama ya kenn ka rey morom ja kooku it ba tey ab xesa la boo xam ne bii mënees na ko wax fii sax waaye ba tey day gudd te danañu ko waxi feneen ndax am na ci yooyu dana ñëw ci waxtaan yi gaa yi def yi ci des dañ koy nekkee masaalik wala mën a wér si dor nga xam ne daal rëy baaxut xéer ba mu ëpp baaxut iñaan baaxut loo mën ci wattandiku leen nga di ko def ndax iblis ma lànkoon a sujjóot rëy ko teewoon a sujjóot alku na aadama xéer ko taxoon a weesu fañ ko yam la woon génn nañ ko fa mu nekkoon iñaan it moo tax ba doom jaray mbokk ma xat na sa yaxal na cheikhuna sëriñ sunu al sharif bay aji tedd al jili muy sidna jili
Abdul Xaadir Jilaani laa zaala yàlla bu mu dañ za ridan di boroom ngërëm wa za tabjilin tey boroom ak màgg xat nassa yaxal na cheikhuna sëriñ sunu al sharif ba di aji tedd al jili sidna jili laa zaala yàlla bu mu dañ za ridan di boroom ngërëm wa za tabjilin tey boroom ak màggal sidna jili nee na li mu wax lu mu doon dafa wax ne anna tasawufa ni ki tasawuf ala bunyaanin ci tabax arkaanu mabnaahu ponki tabaxam ba ala samaani nekk na ci juróom-ñett anna tasawufa ni ki tasawuf ala bunyaanin ci tabax arkaanu mabnaahu ponki tabaxam ba ala samaani nekk na ci juróom-ñett Sidina Jili dafa wax ne su fekkoonte ni bii tasawuf am mbaar la ñeenti jën yi koy yenu juróom-ñetti jën la su fekkee ab tabax la kenu yu koy yenu ba du daan juróom-ñetti kenu la na déglul mu limal la jikko yi nga xam ne nii mooy jikko yi muy bëgg a indi mooy jikko yi ab taalibe ndax tasawuf mooy ak taalibe mutasawif mooy ab taalibe ay jikko lay bëgg a indi nag saxal xaliili tabuk xarit ba wa rida isxaaqa ak ngërëmal isxaaqa wa sabru ayooba ak muñuk ayooba alladi ka nga xam ne xat faaqa kawe na saxal xaliili mooy tabuk xarit ba wa rida isxaaqa ak ngërëmal isxaaqa wa sabru ayooba ak muñuk ayooba ga allazi ka nga xam ni xat faaxa kawe na ñetta ngoog dangay ab taalibe daa war a tabe ba mel ni maam sunu Ibrahima yore ngërëmal yont yàlla isaaxa nga xam ne lu yàlla def mu neex ko luñ ko def rek baax na nangoo muñu ni yont yàlla ayooba boo demee ci wolofali sëñ Musaa Ka dana gën a leere foofu ba tey mën nañu ko gàttal fii ishaaratun ak junji li Zakariya añal Zakariya kada naka noona xurbatu Yaxya tumurankek Yaxya soofu Muusa ak tasawufuk Muusa al muxtada ka di ko ñuy roy ishaaratun ak junji li Zakariya ñeel Zakariya kada naka noona xurbatu Yaxya tumurankek Yaxya suufu Muusa ak tasawufuk Muusa al muxtada ka di ku ñuy roy muxtada mën nga ko firee noonu ndax mooy ku ñuy tolloo la ci moom rek dina tale la muy def nga di ko def dangay amee jikko yi yont yàlla Zakariya amee jikko yi yont yàlla Yaxya ci ñemeek tumuranke amee jikko yi yont yàlla Muusa ci ñeme fitna akub coono akub sufiyankewu ba tey li ma la waxoon rek boo demee ci wolofali sëñ Musaa Ka coow na ci coow lu bari dana am feneen fu ñu ko leerale itam jërut muy gudd fii day yàggal bànd bi rek nañ jàll siyaaxatu ibnu maryamin doxub yont yàlla Isaa ibnu maryam wa faqru sayidina ak ñàkkuk sunu sang ba al muxtaari ba di bu ñu tànn wa huwa te moom kat al barru mooy aji baax ja siyaaxatu ibnu maryamin doxub yont yàlla Isaa ibnu maryam wa faqru sayidina ak ñàkkuk sang sunu al muxtaari ba di bu ñu tànn wa huwa te moom sang bu ñu tànn boobu al barru mooy aji baax ja kooku mooy kan mooy yont yàlla Muhammad ba tey mu ne la dangay amee siyaaxatu ibnu maryam siyaaxatu yont yàlla Isaa moo taxoon ñu tudde ko masiix dangay ñeme ak ñàkkit ni yonent bi ñàkke woon jikko yooyu mooy jikkoy taalibe
fal tas ali na ngay laaj al aalima aji xam waxdu te ngay roy al muttabi aji topp li sunnatil muxtaar ñeel sunna su ko ñu tànn ka xayri man ngeen ji ka nga xam ni tubi a toppeef na ko fal tas ali na ngay laaj al aalima aji xam waxdu te ngay roy al muttabi aji topp li sunnatil muxtaar ñeel sunna su ko ñu tànn ka xayri man ngeen ji ka nga xam ni tubi a toppeef na ko del laaj ku xam tey seet koo xam ne nii fi yonent bi daan aw lay aw ngay aw fa muy aw yonent boobu yi nga xam ne képp ku ñuy topp moo la gën yonent boobu mooy ban sayyidina sang sunu xabibina xarit sunu soppe sunu muhammad salla yàlla na dolli xeewal alayhi ci moom rabbuhu boroomam fii abadin ci faawo salla yàlla sayyidina sang sunu mooy sunub sang rek xabibina sunub soppe muhammad salla yàlla na dolli xeewal alayhi ci moom rabbuhu boroomam fii abadin ci faawo huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yadulluka dana la tegtal addahara diirub jamono ala taati rabbika ci topp sa boroom bi nahjin cim ngir yaatalaa moom kawe na huwa moom allazi mooy ka nga xam mooy la nga xam ne yadulluka dana la tegtal addahara diirub jamono ala taati rabbika ci topp sa boroom binahjin cim ngir yaatalaa moom kawe na maanaam li ma la wax mooy li nga xam ne nii moo lay mën a tegtal na ngay topp yàlla muy ngay laaj ko xam seet kuy jaar fi yonent bi daan jaar nga di fa jaar ndax yonent bi moom ni ñuy topp yàlla dëgg-dëggi topp rek lay tegtale ku xam keet lim jële ci yonent bi la lay nettaliwaat kama yakunu ni ki muy nekk za taxdirin di boroom ak wattandiku làkk ñeel la minit tibaaxil maakiri ci topp aji fexe ja alxaroori kadib waraakon kama yakunu ni ki muy nekk làkk ñeel la za taxdirin di boroom ak wattandiku loo minit tibaaxil maakiri ci topp aji fexe ja alxaroori kadib waraakon loolu mooy lu mel ni li ma la doon wax léegi xam nga soo jàngee xasida gi rek ala kulli xaalin danga ci gis loo xam ne nii luñ la wax la lool jàppoon nga ni na nga ca doon doxale moom noona la wala nga jàppoon ni loolu ab taalibe bi waru koo def te fekk sëriñ bi bind ko fii mu nu wét ci biir xeex gi muy xeex ak seytaane ak li ñu la wax fii ne la jaar ci aw yoon ak a laaj ak a xool fi ñu baax ñi aw nga di fi aw moo la mën a tegtal ni ngay war a def bi jub moo la mën a tàggale it ak pexem warkat bi ndax seytaane waxoon naa la ci ginnaaw ne la ku bari pexe la te day dem fekk fee lu bon mu jël ko couleur ba mu rafet mu dikk ne ko sëpp ci sa kanam nag wan la ne la lii moom mooy dëgg-dëgg saadix su ko defee li la mën a musal nag ba nga xàmmee lan mooy ak taalibe ak lan mooy topp bakkan mooy ngay laaj ñi xam di xool fi ñu baax ñi aw nga di fi aw soo ko defut waajaa ngi fi taxaw jon moom ci fexeel la te kat ku la gën a bëgg lu baax moom la gën a soxla ku bon ki moom jëralu ko jóg gannaaw nag nee nga léegi yow ab taalibe nga danga sóobu ci yoonu yàlla ndax murit mooy man araada wajha llaah ki jëm nam mu jëm ci yàlla gannaaw nag nee nga wéyee dangaa nam mu jëm ci yàlla bàyyil sa xel ci ni ci yow dong ci la seytaane am soxla lal na ay fiiram ak ay pett ngalam ci sa kanam fas la yéene jàpp ki la ci mën a musal nag mooy li ñu la wax fii te boo seetluwaatee sa xel ci ginnaaw boo ne njàkk téere bi di seetlu ko rek boo seetantalee rek da nga gis loo xam ne ni jàppoon nga ne ak taalibe la ñu tere ko ci téere bi ak loo xam ne jàppoon nga ne ab taalibe waru koo def ñu digle ko ci
nga xam ne da ngay dégg ñu bari di la ko wax wala nga gis ni di la waar sax di la won ne la loolu lekk am solo wala nangam amul solo woyofalal la ko ñu bind ko fi mu ne wétt ñu di ko fi digle yooyu yépp pexey seytaane rek li la ci mën a musal nag mooy lii dégg nga li mu wax fii moo la mën a jaar ci di laaj ba xam fooy teg sa tànk ak xool fi nit ñu baax ñi aw nga aw fi moo la mën a gindi ba ngay def lu jàkk moo mën a dox sa diggante it pettangal yooyu seytaane jël di ko teg ci sa kanam ak fiir yi mu lay fiiral looloo la ci mën a musal soo ko defut yaa nga ca biir fa nasalu danaa ñaan man xaadimu rasul al mawla buur ba al ali ba di aji kawe subhaanahu tudd naa sellam ga danaa ko ñaan duniyaa ci àdduna wa uxraa ak ci alaxira li ma koy ñaan mooy lan siyaanatan ak ñoŋ andradan ci alkande dafa mel ni ku baax ki day bëgg a àggal lim doon def ndax li des ci téere bi lépp daf ci ñaan mel na ni kon wax ji jeex na ah téere bi nag doy na waar lool ndax ñu bari ñu deme ni man ni nu jàppe woon ak taalibe moom bokkut ak li mu indi fii waaye nag mi ngi ñaan ah xanaa rek nu dalal suñu xel ñaan gi waaye mbir mi doy na waar lool mu woogu daal fa nasalu danaa ñaan man xaadimu rasul al mawla buur ba di yàlla al ali bay aji kawe subhaanahu tudd naa sellam nga duniyaa ci àdduna wa uxraa ak ci alaxira siyaanatan ak ñoŋ aradan ci alkande man xaadimu rasul maa ngi ñaan yàlla defal ma mucc ci alkande àdduna ak alaxira loolu mooy maanaam mooy wow foofu la ñaan gi tàmbalee wa an waffaqa ak buñ mooy dëppaleek ila tibaay ci topp sunnati ahmada sunnas ahmada tawilil baax kay aji gudd ji ab xasab ab jéego rek maanaam wa an waffaqa ak bu dee fi dëppali ma man xaadimu rasul ila tibaax ci topp sunnati ahmada sunnas ahmada tawilil baax kay aji gudd ji ab xasab wala ab jéego lu ci nekk firi la nañ ma ko maa ngi ñaan itam yàlla dëppale ma ak ma nangoo ma topp sunna si yonent bi nga xam ne bii ñépp xam na ko ku ne dégg nga ko turam tawilul baay mooy bu ñu la nee ko guddub xasab wala ko guddub jéego mooy ko siiw rek loolu lay tekk ci arab wax na ni daal mi ngi ñaan te dinu ñaanaale yàlla dëppale nu ak sunna si yonent bi ndax nu mucc ci seytaane fexekat bi wa an yu salli ak bu muy jullee moom yàlla mooy dolli xéewal rek wa an yu sallima te muy musal alayhi ci moom yonent ko bii wal ali ak ñoñam ña wa man ak képp koo xam ne nii intama askanu na lëxoo ñeel ko moom yonent bi wa an yu salli ak bu muy julli moom yàlla wa an yu sallima ak bu muy sëlmal alayhi ci moom yonent bi wal aale ak ñoñam ña wa man ak képp koo xam ne nii intama askanu na lëxoo ñeel ko moom yàlla moom yonent bi maanaam bu mu la ne wa an yu salli ak bu muy julli neeti la wa an yu sallima ak bu muy sëlmal jubluwuñ ci julli kàbbar ak sëlmalu asalaamaaleykum ndax yàlla bu dee julli du jullee noonu waaye dafa am ñu koy firee noonu moo tax ma wax ko noonu fii waaye liñ ci jublu ci julli gi mooy dolli xeewal liñ ci jublu ci sëlmal gi mooy dolli ko ak musal mooy salaatu ak salaamu ji nga jàngoon ci ginnaaw rek na ma la ko tekkil woon mooy nii dafa am nag ñu naan salla yàlla julli alayhi ci moom wasallam wa an yuy sallima ak bu muy sëlmal dafa am ñu koy firee noonu waaye feneen foo ko gisee nit firee la ko wala nga gis ko ci ab téere rek jubluwuñ ci julli kàbbar di sëgg ko siggi ndax loolu yàlla du ko def ci kenn waxuñu la ne jubluwuñ ci loolu liñ ci jublu rek mooy yàlla defal ko ak xeewal dool defal ko ak musal buñ la ne yàlla julli ci yonent bi sëlmal ci moom loolu lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci julli sëgg ak siggi ak sëlmalub asalaamaaleykum mu wax ne yàlla na yàlla dolli xéewal ak musal yonent bi ak ñoñam ñi ak képp ko askanu ci moom
askanu ci dara nag mooy ñuy tudd loola di la tudd ku ñu naan nangam yonent bi xeetu yonent bi wala doom yonent bi wala saaba yonent bi wala nangam yonent bi lu askanu ci moom rek ñu di ko tudd wa an nakuna ak bu nuy nekk ulama adi ay borom xam-xam aamilina yuy jëfe seen xam-xam wa an nakuna ak bu nuy nekk awliya adi ay waliyu kaamilina yu di way mat wa an nakuna ak bu nuy nekk ulama adi ay borom xam-xam aamilina yuy jëfe seen xam-xam wa an nakuna ak bu nuy nekk awliya adi ay waliyu kaamilina yu di way mat maa ngi ñaan it ba tey yàlla defal nu nuy boroom xam-xam yoo xam ne yuy jëfe seen xam-xam lañ defal nu it nuy waliyu yu mat nu jàll ci ñaan gi ba tey wa an nakuna ak bu nuy nekk furxatal abraar di mbigum way baax yi jën mi ahim mboole seen nag way baax yépp ku baaxut bokkoo ci fi sirri ci lu nëbbu wal jihaari ak ci lu bir wa an nakuna ak bu nuy nekk furxatal abraar di mbigum way baax yi jën mi ahim mboole seen fi sirri ci lu nëbbu wal jihaari ak ci lu bir maa ngi ñaan itam yàlla def nu nuy ñoo xam ne képp ku baax danga bég ci nun saayir ak baatin loolu la ñaan ci way waaw wa an naxosa ak bu nuy làq tawbatan ak tuub na soo xan gu sell wan nuura ak leer wal yaqina ak wóolu wal futoxa ak ubbiku wa an naxosa ak bu nuy làq tawbatan ak tuub na soo xan gu sell wan nuura ak leer wal yaqina ak wóolu wal futooxa ak ubbiku noo ngi ñaan it yàlla defal nu tuub gu sell gu ñu nangu defal nu leer ak xel mu dal ak ubbiku sunu diggante ak moom ba jàkkaarloog moom wa an yakuna ak bu muy nekk zan nizaamu wile woy abadan faw sababa fawzi kulli man di sababa bu texe képp ka nga xam ne iqtidaa roy na bihi ci moom wa an yakuna ak bu muy nekk zan nizaamu wi la woy abadan faw sababa fawzi kulli man di sababu texe képp koo xam ne iqtidaa roy na bihi ci moom maa ngi ñaan man Xaadimu Rasuul ba tey yàlla defal ma woy wii mu nekk woy woo xam ni sabab lay doon ci képp koo xam ni li ñu la wax ci woy wi jëfandikoo nga ko woy wi nekk sa sababu texe yowmal xiyaam wa an yakuna ak bu muy nekk moom woy wi amalan di jëf maqbulan juddi ju ñu nangu urdi joj danaa gërëmloo bihi ci moom al ilaha buur ba wa rasul ak yonent ba wa an yakuna ak bu muy nekk amalan di jëf maqbulan juddi ju ñu nangu urdi joj danaa gërëmloo bihi ci moom al ilaha buur ba war rasul ak yonent ba maa ngi ñaan ba tey man Xaadimu Rasuul xasida gi di Maxaaliqun Niiraan nekk jëf ju ñu nangu waxoon naa la ko ca bopp Tasawudu Sixaar waxaat la ko ca Jawharun Nafiis doy na la ma la ca waxoon jërul delluwaat maa ngi ñaan man Xaadimu Rasuul yàlla defal ma sama jëf ji muy jëf ju ñu nangu koo xam defal ma ko it mu nekk jëf joo xam ne ji danaa ci amee ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi lu jàll wa an yakuna ak bu muy nekk sababan najaati di sababu mucc xablal mamaati jëkk faatu
wala dal mamaati ak fas fa faatu wa an yakun ak bu muy nekk sababan najaati di sababuk mucc qablal mamaati jëkk faatu wala dal mamaati ak fas faatu man xaadimu rasul maa ngi ñaan yàlla defal ma xasida gii di maxaaliqu niraan muy xasida goo xam ne gii képp ku ko jàng te jëfe ko mu nekk sa sabab si nga xam ne nii moo lay musal ba nga mucc bala ngaa faatu moo lay musal it boo faatoo maa ngi ñaan yàlla defal ma loolu man xaadimu rasul wa an yee jóode ak bu muy may lil murid di ñeel ab murid as saadixi ba di aji dëggal bil fatxi ci ak ubbiku wal asraari ak ay bóot wal xaqaa'iqi ak dëgg-dëgg wa an ya jóoda ak bu muy may lil muridi ñeel ab murid as saadiqi ba di aji dëggal bil fatxi ci ubbiku wal asraari ak ay bóot wal xaqaa'iqi ak dëgg-dëgg xam nga ci ginnaaw waxoon na la ne la bul yàkkamtee am fatxu kon fatxu des na la ko leeralaat fii dafa wax ne maa ngi ñaan man xaadimu rasul yàlla defal bépp murit boo xam ne bi murit saadix la nga am ak ubbiku sa diggante ak sa borom am ay mbóot ak i leer sa diggante ak sa borom àgg ci dëgg-dëggi wusul dëgg-dëggi jàkkaarloog sa borom nga def ko maa ngi ñaan yàlla defal ko murit saadix yépp kon boog yàlla nanu yàlla def nuy murit saadix te nangul nu li mu ñaan fii mu agsi wa an akuna ak bu may nekk man xaadimu rasul